prochain internet Banlieue Production ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ñaan boo leen seetaanee suñu vidéo ba pare ngeen bës abonné bu leen fàtte mu ko bës cloche bi suuf parce que moom mooy tax vidéo buñ dugal ngeen njëkk see jot bye bye. Babel ay wa mo la wax pare nee naa ko day ndaw Babel Pape Sall dëgër bopp nee naa ko Alaaji nee naa ko yére bi da kay day ndaw ci moom du ko jot waaye moom bala maa bëgg a bopp loolu ma wax ma ne ko da lay ndaw mu ne ma du ma ndaw ma ne ko ah doxalal du ma nëbb dara nag amuñu nëbb maa ngi waaj a nekk nëbb ma la sama dara sama jox nga may jéggi rek jàmmaaru ma ci kër gi rek dama rafetlu ay ndekki yoo xam ne kii raf cat na ko cat siixlu waaw defal ma ay ñaan ma nag sama diggante moom nag Babel jëngal mbir yi waaw soo waxee loolu ma gëm ko yaa ngi dafa jàmm. maa ngi lay woo ci kanam du yàgg allez waaye jéeg nii nga. waa gis naa ndekki baa ni ndekki bu su maa ci xam nga yow la mu neex ci yow. da ngaa dégg ab jéeg ba ma takk léegi da amul ci yow benn métti amul ci yow benn naka. waruma di la toppatoo rek di daf say bànneex xam a wat ci yow. laay leena laa li mi ngi mel ne wala kii na làmb. déedéet loolu waroo ma benn yoon maa ngi ci biir bàyyi la. ma la jàmm rek sama. maa ngi ci biir. sama jéeg bi. waaw kay. yow sama yaram gi dama bàyyi ak yow. laaj moo neex de. nga maa ngi pikk ak peel. loolu am na dara fay. li nga strass fii. déedéet kay léegi na fii. bari na. maa nga ne. oh my God. C'est le plan. Papa ah Saliou. yaa ngi ndéggee Pape. Saliou xëy nga génn kër gi de. waaw Papa nekk si ay lijjanti rek. Papa sama yaay fuyul na la ni nga ndekkee. Seydou sama fóotal ko muy fuya. bëgg naa lii de man de moo sañoon am lii moom. dafa ne man rek. teg ko ci yoon rek. bu la wax dara lu loola waat def lu loola def yaay sama papa man ndeysaan man su ma lay gis yow dina gis bu xol bi dee neex a neex a. xam nga tamit yaay sama papa yow boo ko gisee day mel mën nga gis. kontaan naa de. Papa soxla naa de dinaa ñu waxtaan. xam nga ko pare dimbali mu ngi. Papa ñëwal léegi ñu waxtaan ma. wóoroo bu ma yem lu gis daa ma nekk ba suur. léegi damay toog xaaral ba pare. waaw su ma déggee ba pare parce que ba nga xam lekk naa ba suur loo ma wax ma encaissé atta nga ak sama dégg la dara saf la ay wax yu rëy ngay wax. waaye que lii ba pare. lu gën a naa ay guramoo ngay wax. waaw saxal doxal rek. waaye sama xale bi daa bëggoon ñu waxtaan ci papa. xam nga topp di wax chaque jour takkal. papa instant yii tamit man mag laa. man nag kaa biiral. déedéet papa yow xam nga ma te sama yaay instant yii moom kese moo nekk si kër gi. dëgg la. te instant yii papa moo ko dimbali laa. moo tax daal man dinaa sol sama daal ñëw ba si yow ñu waxtaanee yow. pour nga takk ko. ma takk ko def farata benn yoon. wax naa waaw bu yàgg. man xam naa loolu nga bëgg chaque jour yaa mooy topp takkal. moo tax daal nii laa bëgg a def ak yow. daal di yëkkati 300 000 yi. du ma ko laal. non papa. maa ngi jox ko li pour takk gi kase la yeneen yi si war a dem yëpp ñëwagul. 300 000 yi maa ko teg sa loxo pour takk gi kase. maa lay joxe woon gàtt sama xaalis maa la jur yow nga nekk sama taaw ma am la yow rek ëppoo ak samay loxo toroxaloo ma toxoo geezoo sàccoo naanoo sangara cagatuwoo ne ko baanal ne ko am waaw loolu yëpp dëgg la bëgg teel 300 yi ba pare teel 300 yi ba pare papa bu jooyee la wala bu jooyee bu dul woon tànn bëggoon di ko laal maa joxe sama bopp yóbbu ko rek bii pour tax gi kasa la leneen sax ñëwagul papa yow xam nga bu baax. yàlla na yàlla defal daal amiin foo jublu yàlla na fi yàlla jublu wala baam baare nga dégg baam yàlla nga raw semence amiin amiin papa loolu dëkk yàlla nañ ko baax amiin amiin
waaw bu jooyee boo jooyee gën a rafet jooy gën a def waay. sama xol bi seen na soxna si nga takk yàlla na jig. amiin amiin yàlla ubbi say buntu wërsëg. amiin waay ci dara jëy Seydina Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. yàlla yow laa dégg sama bopp ji daal. ak jooy ndekk jaay ni ba jooy. maa ko seer nga ndekki. maa ko seer. bu ma nee kontaan ma waxuma dëgg. ndekki dafa rek sama xol bi waxtaan. sama xol bi moo seet. loolu dëgg laa bëgg damaa bëgg chaque jour soo xol di seen. dégg naa yàlla na yàlla defal jàmm. amiin amiin dëggal yow te doom. amiin amiin. jërëjëf jërëjëf. jërëjëf yàlla sama borom. yàlla yaana yàlla baax na ku ci rangoo liggéey dina sa bés. takkal jabar. léegi yow loo décidé. comme ni ñu waxtaanoon man ak yow rek. jox nga ko xaalis bi. daal yëkkati naa 300 000 yi nee naa ko teg ko sa loxo te nee naa ko it lii takk kase la. 300 000. nee naa ko takk bi kase la. waaw baax na comme moom jox nga ko sa papa dina ci waxtaan ak man maa ngi koy déglu. ah loolu daal laa def. moom lu mu décidé rek man naa ko ci fekk si. chaque jour mu topp ma takkal. te man tamit kenn këram laa damaa sonn. yaay tamit yow benn loxo nga. loolu dëgg la yoon la nga takk jabar. moo tax daal lépp lu si war man ñu si dugg lépp mën naa ko. waaye yow du xam nga sa papa si xaalis. xam naa ko de moo tax ba ma waxtaanee moom ba pare damaa ñëw si yow wax la ko. gaaw dem ci tailleur bi. entrez. la va. la papa. la tigresse. yaa ngi mel ni vanille. waxal waay. yaa ngi set bëcc. waaw papa. la tigresse. ci la la waaye nekk. doo jot waaye waxal waay. kontaan naa waaye yow. sama xol sedd na. pour yow la. gis nga yow. boo defee feu bu blanc. def yëre bu noir. sama xol bi day mel ne war a mbott. kon baax na. je t'aime. je t'aime aussi. tu m'aimes. I love you. excellent. lay maa la am. yaa ma gënal yaay gënal ma baay gënal ma ñëpp yaa ma gënal ñëpp sama doom ji keneen ca kër ga yaa ma gënal yow laa bëgg yow laa xam yow laa miin je t'aime. xam nga tax ma bëggal nag day sànq sa turandoo naan ko yàlla yërëm yàlla xaar ci àjjana fi doon si kii dafa bëggoon sama diggante ak yow. dafa bëggoon dafa yàgg mbébét ma takk la yàlla dina ko def de sa mbébét dinaa ko eggal góor yàlla tigi laa xam naa tigi rek te tey bii li wóole lu xew man daal bàyyi fi mu toll nii maa xam yoo am na yoo xamante ni ma xajatoo ci yow mag nga man mag laa sama doom ji ci kër gi sama nawle la dama ko war a montrer un très bon exemple li ma bëgg mooy ñu daganal sama diggante ak yow. te doon naa trop man bëgguma sa kanam di wàcc yow bëgguma nga nekk ci benn souci bul am benn problème loolu soxla boo nga ko dee wax ma ko ci ambiance yow de reetaan rek waxu toxtaan nañ ci ba mu dee tëgg naa gi lu may tënk yow loolu ko bitti dafa na daa yàgg boobu ba léegi dégguma nga wax ci dara. ndeysaan biñ ci waxtaanee ma ne yow ba lool damaa dem ci sama waaj maam mu seetal ma mu bu ko yàqamti étape par étape mbir la woon xam nga sama diggante yi ñu ko bëgg bari ah léegi nag noonu la demee doom gi sama doom la su ma la takkee ci kàtt ni yàlla mbaaxam dinaa ko taxaw fi ko bàyyi naan taxaw loolu de laa bëgg. dinaa leen aar yéeg leen ëmb leen yor leen ci kàtt ni yàlla ak mbaaxam
loolu daal laa bëgg. li ma nga xam mooy ñu soo la doon takk nii ñaata laay may waru gar. Tigresse. yaa ma xool léegi ma laaj lan nga ma war a jox ma. xel ci yow xam nga man amu ci yow sax. man nag samay xeetu baax. waaw. nga naa mal lan laa lay jox waru gar. waaw loolu. fi mu toll nii nag dëkk bi xam nga daa xaw a doy waar. Kaaw. moo tax may naa la ko yombalal. maa bëgg xam naa fi nga toll ci man de. mag day def fu mag. fa bëggoon 1 million rek. tey 1 million nga yuux. waan taara meera waa tiira waan taara bi pareegu ma de ndax dañoo toll ci période tabaski. waaw. ma bëgg xar. xar. ñaar yooyu doo mënoo ko ci man. mbee. waaw. bu góor wala bu jigéen. bu ay yor béjjën yu mag nag laa bëgg. baari baari wala laadum. xam nga bi war a baax ci man wala xamoo ko. laadum. kon baax na. loolu tuuti doo ko yokk. baax na naa ko yemale foofu ndax dëkk bee doy waar. man maa bëgg nag. am sa yërmande. soo jox nga laaj ma ay 6 millions 7 millions. du ma ko def. tokkoon dama koy lijjanti ah. du ma ko def. tokkoon ma indi la ko ah. xam naa ne yow waroo def fii rek da ngaa war a def fii def sa kër. foofu amal moom affaire banaa leen lan la ma mën a ay am na du xam nan la ma mën a. comme li du xam. du ma dox moom mu sedd de man dama la dox mu sedd xanaa gisoon na ma man amu vitamine sama kër som dafa jeex. yow koy loo tax sa lex yi noox. gis nga may fënax boo fu ne nii boo mu dóoree ma dee sa loxo ñu ne rey nga ne reyoon nit de baal naa la de sa tuddit nga rey toppatoo ma day fur day noonu ko yàlla bind. waaye bu ma ñëwee nga xam ne lépp dëgg la. cum bu ma ñëwee. cum nga xam ne ci moo tax biir am nga ak xar mi waaw. maa ko def naa la sëyal la fu ah dara nekk. séeréer nga war a def nag. seey laay def ma ko sëy. kuy ma dama bëggoon a dem ca tailleur ba. waaw. li jënd sama ñëw ak ñëw xale yi. moom nga fekk may cappal xam nga rek bu ma génne ñu xam ne séeri baay mooy loolu. rek laa bëgg. li ma la mën a xamal mooy. waaw bis bi ba dama des. indi lay tege sa loxo xar ma tege sa loxo. jeex na dañ defoon tubaab ba ca tailleur ba. teew. sa tem aussi. ah loolu bu gën a ko wax dëgg wax sa tem aussi. la Tigresse la Tigresse dafa nit ba teel lii loolu laa bëgg oh my god je t'aime. ça va nii. yaa ngi si jàmm. maa ngi ci jàmm. ba xam ne maa la raw. mais nii def. bëgg lu la neex rek. tey tàngoor bi est-ce que yëg nga ko. bu baax. xam naa moo tax nga nem ko li nga bëggee léegi yow. arrêtel. yaa ngi si jàmm. ndam lu la rek. naka tey. tey mi ngi nii rek. yaa ngi ko yëg. lañ nam di suubu léegi. feeñ na. xamal dama laa bëgg. nga xam ne maa la raw. man xam naa loolu. dama laa indi nouvelle bu neex boo xam ne bu ko yëgee xaw ma sax noo war a def. sérieux. waaw. mais doo présenter sa yaay ba pare. bébé loolu jël nga xam ci sama yaay rek nga bëgg a xam bis bu jotee rek di nga ko xam. mais nouvelle bi ma la indil moom xam naa bis boo ko yëgee di nga si kontaan trop. waxal waay ndax man ay nouvelle daf may neex. xam naa loolu. bu surtout nag buy jógee ci yow. instant yi daal waxtaan naa sama papa ba pare maa bëgg ñu def farata. noonu nag may nax. non non ma la instant yi kay waxtaan naa sama papa ba pare lépp lu ma ko war a jox naa ko moom rek moo si des. waxal waay. yow xam nga ni man du ma la nax. gëm naa loolu. Tabaski ren bi daal jàpp ni sama gaale lay doon. lan. waaw. boobaa nga xam ne man rek ci xale. gis naa ni xaar bi yàgg na depuis boobu ba léegi ñu ngi ñaan ñuy xaar. yàgg na trop di def faral te dafa metti tamit xam nga toogaay bi tamit di dem di ñëw amul benn njëriñ. yow xam nga ni man dama laa bëgg. ba xam ne maa la raw. bu ma tegee sama côté rek bu garaawee ni boobaa nga dund beneen àjjana xam nga waxuma la àjjana de mais beneen àjjana ngay dund. ma xam loolu. man rek. yow xam nga bu baax loolu jaru werante jaru nekk fi di sax di wax ndax loolu yàq énergie la. loolu daal instant bi yow kase yaa si des bis boobu paree rek ñu pare rek. waxal sa papa suba bu xëyee na ñëw ndekki si suma gaal. loolu kay dee na. waa kay jeex na. amul benn problème. amul leneen. allo maman maman namu naa la de maa ngi nii maa ngi si jàmm sama goro bu ñaawul bi naa ko suba si
yaa ngi am jàmm bu baax a baax. démb rek maa ngi wax ak Ndeya di la ko laaj. nga dëgg temps yi kay gën ñaa fa waaye xam nga rek job beeg yooyu noonu. moo tax ma ni xaama woo sama goro bi daal. maman mu ngi fii ñoom ñëpp ñu ngi si jàmm bu baax a baax. alhamdulilah dina ko dégg mais nam naa trop nag. bilaay heure bu ma waxee ak Ndeya dama naan ko nuyul ma sama goro bi. waaw loolu yàlla def na ko. yaa ngi si jàmm bu baax a baax. waaw yow moom da ngaa war a am jàmm. sonn naa. da ngaa war a am jàmm trop bilaay. fuñ la fekk yaa ngi wax téléphone. waaw yaay. waaw xoolal sama yaay sax ñëw na est-ce que du ma la ko paas ngeen waxtaan téléphone. koy waxal. waaw baax na. sama goro bi da laa doon waxal yaay Ndeya. ah wax nga dëgg. salaamaaleykum. soxna si noo def. waaw maa ngi ci jàmm bu baax a baax naka foofu naka xale yi. mbaa ñëpp a ngi ci jàmm. alhamdulilah ndaka sama goro bi mbaa mu ngi góorgóorlu. yàlla baax na nañu yàlla may rek fan bu gudd ba ñu mottali sunu yéene. ndax wax dëgg fa yàlla am xale bu yaru la tamit ku baax la te it yow it yaayam yar nga ko. te man tamit Zal mii sa benn bu góor la. lu mu bëgg rek dama ko waaw macha allah lu mu bëgg rek dama ko koy bëgg la te bokkul ak xale tey liggéey wàcc ñoo toog ci sama wet la xam. waa gis nga liggéey bi bu wàccee comme man kese maa ne ci kër gi bu wàccee day toog di may wéttali. yàlla baax na nu ñu yàlla may talak fekk rek ba ñu mottali yéene bi. incha allah dinaa fa ñëw ñu gën a waxtaan. waaw kay jërëjëf ajaratu. merci beaucoup nuyu ma Ndeya. ok allez ciao. moom it kenn gënu ko nit ku baax la. non sama góor bi dafa baax. dafa baax nit ku baax la. man de marché laa xëyoon. ci suba ba léegi maa ngi dox. li may def yow tamit. événement tabaski bi. faaw ma nekk di lijjanti xam nga man damaa bëri lijjanti. tabaski bi de ñëw na. ñëw na ba pare. waaw yaay. waaw sama papa waxagul la dara si taxi. ba léegi. ba léegi waxtaanu tax man waaye dama toog di ko déglu. bàyyi ma déglu ko rek comme que mooy sama kilifa te li ci waroon yëpp def naa ko. waaw yow toogal di ko seetaan bàyyi ma déglu ko rek. xëy na bu ñu décidé dina ñëw waxtaan seen sa papa moom xam nga ko ci mbirum xaalis. xam naa ko toogal di ko seetaan rek ndax dangay wax mu jël say wax salfaañe ko wax li ko neex moo tax yow déglu ko rek. man moom maa ngi toog di ko xaar. comme que li ci waroon yëpp daal yëkkati naa ko jox naa ko. bàyyi ma déglu ko rek. ba heure bu paree moo gën man saa yu paree rek dinaa def pour waxtaanee. xam naa mi ngi lijjantee affaire am. moom mën nga ne yow moom ñëpp bu ñu toogee rek yow doo toog ah li nga mel bon na trop xool kii sa mag la mu ngi nii réglé yow doo réglé xool man du ma sa morom dégg nga la man du ma fi ne nga ñas waa ji sama waaj ñas ko mën naa waaj yow xaar sama waajal toogal fi ne la waa ngi sew bàyyi si jàmm gis nga de maa ngi nii sama xaay man du ma fen baax na maa ngi nii baax ma waaw kii laa romb fii kan kii waa ji dem waaw mu rorom fi mu jug ay xaram waaw moom li xat nag li xaju fii waaye la moo tax ñoom li mën a teg nit bët yow ñas nga jaay xar yow ñëpp jaay xar lañ la xamee soxor rek moom dafa moom kañ la commencé jaay xar soxor laa wax ndax ma romb ko ma naan ma yaay ren moom ci kàttan yàlla maa lay jox xarum tabaski man ko sa xar sii sa lii say xar yu ndaw yi. yow de boo ko feesee boo koy musal muy seey. non dama ko doon fees dama du jël xar yi sama xool yi soxor lañ def sox moo tax ma yow fii laay toog Dakar ak ñoom ko waxoon mu xeex man doo ma xeex ba léegi ñoo dama laa xam ba léegi maa ngi xeex ci fula laa la xam ak fayda yaa ngi fàttali góos ba ko góos ah yëpp yow la woon ko góos yow la woon ànd ngay def yow la woon nag dafa waaj gis dama lay namm nag bilaay maa la wax damay toog sama xel mi dina ci yow rek dañ ma bàyyi mu la bàyyi yàlla amul dama xarit ñii dama xarit kii moom kii su ma tëdd sama may tëddul léegi fula nga am yow maam mooy boo ko tëdd benn ne takk benn laa yaa xam sa wax fa ëpp nag yes nag bàyyi sa tànk biir bi sa wax fa ëpp laa wax mais yaa ngi si jàmm rek dama bëggee xar déedéet waay xar rek laa bëgg
xam nga nag jaaykat moom boo ñëwee ne maa bëgg moom fay jóg kii moom yaroo def boobu kii fay neloo rek moom kii moom fekkal naa ne kii fa réew bi baax sama xarit la de sa xarit bii wala bëgg a jël moom may wéttali bismillah waxal loo fay lu muy ja yow sama waay defal 300 rek Seydina yëmbal sama yoon boobu xam nga kii 300 dañ naa ko mu ko bëgg ba drapeau Sénégal laa ko takkal mu ngi nii ngir bëgg ko cofeel gi ma am ci moom 300 000 dama jàpp histoire ah wàññil ma wala nga jógee nga dem fi nga jógee léegi ca xaru 150 000 wala xaru 20 000 wàññil ma sama waay nga defal 200 rek 200 waaw defal 200 sama njëg dama war a teg yow xam nga laaj maas bi alaaj mas men sama waay xam naa ko bu baax sama waay la moo war a jox téeméeri junni ak ñaar fukk ah sama waay dëkk bi temps yi dafa corona de corona bi nag woon jërëjëf kenn du yow corona boobu moo tax téeméeri junni ak ñaar fukk jotuguma ci waxara ci bu ma laal kii man damay xarit laaj kii waaw maa ngi dégg ak ci bismillah dama lay laal ndax yow sama nit nga maa ngi laaj ko xarit mu ne maa laal ma nekk ñaari laal bàyyi wax yow muy naqari deret nag yow muy alay mas neel ma waaw bu ñu nga tabaski gi suba ci kat wala maa xam ci la laisser passer wala validé boobu benn ubbi yëpp lay tëj te ubbi moom Macky Sall moo ko wax de nee na bu ñu nga suba tabaski képp ko demoon di nga ñëw maa ko dégg kenn nit ma ko maa ko dégg sama nopp bii jaa alay mas nee na ci lay ñëw day guddi agsi mi ngi fi war a agsi ay 3 heures du matin xam nga heure boobu day guddi du ma leen bis boobu laa lay fay sa xaalis. yem leen kii jour tabaski kii li ma seen yoon ci bu ñu yeewoo balaa xar mee tëdd nga ñëw mu jox la sa xaalis dama waxantu xamoo ma ay waxantu dama defantu yàgg nañ mën a yow xamoo lu ñàkk fa doxuma ci duma ko wax lii may def ñu nekk secret laa bëgg mu nekk sama diggante ak yow bëgguma kenn xam ne dama laa leb ndax xam nga ne koñ bii tout kenn bëgguma fi ay noonu laa fi am ay sa sama noonu la bëgguma man nag la bañ fu mu toog dama yàq dama waxal lu ñaaw dama yaale xam nga ko xam rek pour tooñ na bëgguma ma xam ne dama laa leb xam naa sa jikko nag amoo benn problème baax nga kenn gënu la bu mu def ci xëri nag waaye bu mu def ci xëri yow léegi ñëwal sama nit nga am ñu nëbbu dama nëbbu sama dara ñoom yeewoon nga sa coow li bëri moo ñu yee sax amal nga benn nëbbu ma ne sa coow li moo yee xëri dama la nee na ñetti junne ngi nii ala ji la ma deseel la fanweeri junni alaaji ay ginaar ngay jënd wala ay xar ngay jënd gën xar laa jëm da ngay déglu rek xar ñetti junne foo ko gisee ma deseel la ñeent fukki junni yi manqué ñett ci kat yàlla ak mbaaxam ñi xanaa buum bi rek benn buum bi rek mu jeex sama diggante yow war naa ñëw jël xar dem te doo wax loolu teeloon foofu léegi fa soxna kan moo ko jëli woon loolu passé na sa doom bi taal bi kan moo ko tudd sa doom bi gaañ kan moo ko suuli woon woo manche benn nag ñëwatee moom dama lay laaj bokkul ma la dama lay laaj ba ngay takk ñaareel fukki junni yi nga ma tulle sa kenn kan moo ko jox yow xanaa comme sama diggante yow dafa yaatu dama lay wax rek dañoo yàgg ma nag dañoo yàgg léegi nag jox ma xar mi am lii may def nii sax damay def nii daal fu ne nii rek waaye sama neexoon dama la jox dara damay jël xar dem sama diggante yow loolu xaj na si li xarit yi lekk ne xam nga chaque jour ñaatal waaw 100 000 ndox ñëwagul ndos dal am 100 000 am li ñu sangu sax xale yi sax ngoon ma jox ñu sang xare yi waaw ku ne daa jox 20 000 waaw ñetti xar yi léegi nag yow dama saa jox 15 000 kon yow nee nga yow genn gu tëx nga xamoo déggoo jot déedéet waay du am nga looy nëbb ay xool ma am nga looy nëbb wala am nga looy nëbb amul xam ne bu ko kenn xamal la ko yow Sénégal nag moo métti ñëw sama xar da nga may jox xar ma jox la nga tigi nii de sell la sinon barki borom Touba barki am na loo ko dim da nga mel ni tara naa la yàlla ki dëkk bi ni ko yor jinjee a xew li ma la xamal lépp laay wax lépp du ma bàyyi dara lépp laay wax naa dem ci nit ñi wax leen say secret wax leen ne leen yow may ma la xam may la xam ne du ci man de nanguwul du ci man de nanguwul du ci man de parce que sa patron bi la yor kii léegi wax na lu leer lii bisu tabaski nga ñëw ma jox sa xaalis ngay tëj tëj ñetti junni la bëccëg gi dana ma ne am na woon dépense sa xarit kenn jënd ma lay sagal bis ma neexoon dem ci kay jënd fa xar loo si mën yow bañ nga ko tabaski bu ni mboota ngay tabaski moo tax ren bëgg am kuy bale bi ñaata la bisu tabaski bala maa rey ndax xar mi
ci 4 9 heures ñëw sama kër taxaw ma taxaw alaaji maamul bu di tabaski nag ñii yeewu seen kër ma dem jub sa kër ab kulo di xam nga ma xam nga góosi su ma la jox sa xaalis nokk ma ma lay rey nga ne xanaa léegi nokk xarit mi lay bu rey la sa waa kër tabaski la jeex na teg ci jox ma alaaji loolu nag dina ma tiis lool waaye nag ah wala ma jox la bii laa bëgg bii laa bëgg wala sax xaar léegi su ma ko yóbbu sama kër ma ko jënd ay repas ay ngoon te dama ko bind ci yow parce que des na ay jours yaa koy xont dañ ko ma ko alaaji taxaw kon maa xam nga ne sa ñetti junni yi dañ ci yokk junni pour repas bi amul benn problème gisuma ci benn problème en tout cas xar maa ngi noonu alaaji sa bakkan a ngi nii de alaaji sa bakkan a ngi nii baax na demal wax nga sa wax ma sama wax demal sa wala naa xel bi saa ñu ma kaay man damay gaañu rek di nga dee kaay ñi xale yi def demal yow nga ñaawlu nag xaw tuut nga ñaawlu nag am mëngal ngay ne si war ngaa ñaawlu nag solo si man tilim na trop fekk la yu bëri alaaj sama xare gi nii de demal rek yow donc nga ko tësee ñu wàcc amatoo dara sama xare si dama rek sa demal dëgg yàlla xar bi mënu ma koo jox nag ça va. lay jaay. daa yàgg kare da lay jaay. loolu moom sama lekk. tey kare bu ndaw ñaata lay jar. 200. jaay ma. mooy looy jënd. ak kare rek. bu nekk ak kare bu ndaw waaw. jaay ñu ñaar. ma yokk. te parce que bi ñëw na de. loolu ñoo wax ndànk. xam naa yaa ngi koy waaj. man pare naa. waaye moom pare na. ndax nga am nga sa baykat bu ne mu. da ngeen laaj. kenn day moom ci man moo tax yaa ngi ci dara nga seetaan sa doomu lay yow nag yaa war a changé te ba sa mbaraan gi nga nekkee ba nga dalee mbaraan ba tey gisoo résultat. yow tey nga nekk xanaa tey nga am bàyyi sax man ak yow ñoo ko doon toogandoo ci taatu miir yi di foo ne. kenn day moom ci man fi réew mi tool. yow dama nga toog nga yem ci sa bàyyi sax moom moo tax. en tout cas daal te doo ko am. en tout cas daal wax naa li ma def baal mbaraan bi. ma am benn njëriñ. toolu ci def ko weesu ko bàyyi ko. fekkee ma ci boole gis nga man sama table bi ma yor di jaay mbaraan mayu ma ko ñàkk ma sa daan sama doole moom ma ko may gis nga boo leen nekkee fii xale góor yi da leen di tardé bugguñu leen am na leneen lu ñu bëgg si yéen man sama table bi laay yor bu tabaski jotee ma mel lu ma neex te sama morom yi lu ñu am moom laay am yéen lu tax mënoo leen def noonu gis nga fi mu toll nii jigéen ñi dañu naan ñaari loxo ñooy takk tubay waaye ñaari loxo ñooy takk sër fi gis nga góor fu mu demee jug dem liggéey yéen jigéen war ngeen faa dem liggéey gis nga sama table bii laa yore gis nga tabaski bu ñëwee damay dimbali sama yaay dimbali sama pap dimbali sama bopp war ngeen a def noonu kay. waaye soxna si da ngay jaay wala da ngaa toog di déglu nit ñi. daal damaa fekk ne rek fekkee ma ci boole moo tax ma ko te dama leen a jàppee comme samay sœur. soxna si baal ma de waaye kii li ma wax dëgg la. li ngeen yéen tamit lii lan la nii. yéen ñaari wax ñu tontu leen. mën a yéen a fi rik seen taabal jaam yàlla yi di jënd. yaa ngi dégg moo toog fii. mën a ngeen si taabal bi di daal suñu doole daal suñu doole di benn góor di ko ñaan. kii li mu la wax dëgg la. yow noppi seetaane mu naan kii lim wax dëgg la yow ma ànd ak yow ba fii xanaa nga war a ànd ak man ngay ànd ak yow. yéen nga baal ma ne ba noppi la wax dëgg la. ma ne yow fii ndax yow sa zaar gi dong moo tax góor xale góor yu bari nangootu ñoo tax ndax yéen mbaraan rek wuyu ma wala mbaraan tey bu subaa ngeen mbaraan gis boo yoree sa xalaat bu rafet nga téye ko pour yow dégg nga du ma ko nga yaa yow fi accompagné moo tax fii laa gisee rek yaa ngi dégg yow di nga ko accompagné ngeen di kaay leen fay ma sama xaalis yow moom ma noonu la bañ a fay xaalis dinañ ko fàtte fay ndax yéen lii nag la yéen nit ñi moo la gën yow mbalaan rek wër di mbalaan mën la genre gi moo tax góor wëratu kenn waaw di waxam fekk tànk yi nee noonu tànk yi rink malaankat la ñii dañoo mën a mbaa ñii rek lañ fi nekkee
kaale ñoo nga ni zaab. pare naa waaw. tey loolu moom du ma toog ci baax. maa toog ci baax. ah xiif. Saalum yaa toog ci baax. waaw maa ngi toog ci baax. baax bi dëgg na. waaw. yaa tey saa ngi naa leen trop. tey kay moom tey xam naa ne damaa naaje waaye maa ngi koy tuub nag. trop moom lu mu nañ naa fekkee ko. benn loxo ci kër moo metti. daa metti daa metti. li mu jeex. waaw. li mu jeex. yàlla ko kenn dara. ayca bisimilah. tey sa paa dafa ceeb ñëw. ceeb ñëw sama def de. ceeb ñëw de. bisimilah. Saalum. waaw xool njàng. ku bëgg a xool. daal de fii. papa suuf nga bëgg. ay xool. neex na. waaye gis nga sa jéeg yi lay def. waaw man. waaw man de. man boo kontaan rek kontaan. maa ngi ne kenn. xol bi seet na buñ. yaa ma gën a sama yaay. yaa ma gën a sama papa. yaa ma gën a. waaw. waaw waaw. neex na. trop. yow du neex de. dafa doon fekk la fekk la. waaw. lay wax rek moom. waaw wul ma. waaw niru man nag. man naa wutal lamb ñuul. ba loolu wóor. waaw loolu dëgg la nga taxaw ko lamb ñu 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 de. dafa ëpp sax nu roowaay. ko bëgg kii. ko bëgg de. mani boobu ba tey Akuzaal bi waxaatoo ci dara waxuma ci dara man ba mu la joxe xaalis bi ba léegi woo ma waxtaan ceeg man. waaw man la sama xel de. bëgg naa ci waxtaan ak yow. ndax tey. kii ku ne xam na man ki ma doom. dëgg la ku ne xam na yow ki nga doom. dëgg la. kon xewam warul yomb. bëgguma ma xewam. bëgguma ma xew ay mocc gi xew de. xew entier laa bëgg ma xew. bëgg naa sama doom ji ba kay ba pare kenn dootu xewati. ñëpp di roy ci moom. moo tax li ma jox ci sama yéene man dama ko ci bëgg a tege yeneen 300000 muy téeméeri junni ak ñaar fukk di 600000 ma jox ko xale bu jigéen bi ma respecté la waa këram respecté la. papa war nga see gaaw de. nee boobu ba léegi moom. dama ne la jot na. ci wax ne. alaaji loolu bari na moom góorgóorlu na ba indil la 300000. man la de. dama nga yóbbu fa te ñoom suñu naaw la góor la danoo wax ba ku ne yeew sa kàddu. ñu toog di ñu déglu. jëlal lim la li fi ne nga yóbbu ba ko moom dina comprendre. waxtaan naag ñoom ba xamal leen ni dama ci teg juróom-benn fukki junni ñu ne ma waaw. ñun ma may rek balaa bis biir des ci kàttanu yàlla mbaaxam. sa ngeen ngeen yàqam. loolu la fii la jullee ci kër gi. mais man xam nga li ci des man mën naa koo gérer yow war a fa woon a digg dara 300000 ñu leen jox rek li doonoon yoon mooy nga yóbbu 300000 ya ba fa. yow da nga am loo doon ci wax 300. man waaw. xam nga ne fu ma jaar sama doom sama benn bii. soo fu ma jaar bu xewee soo doon. neexee ko nga lebal ma fanweeri junni lebal ma fanweeri junni. waaw ba tey baax na. waaw mën naa laa lebal fanweeri dama lebal fanweeri junni. waaw mën naa laa lebal fanweeri du junni. naan. añal ku baax. sama doom ji bu def ci moom fanweeri junni du ma añ. waaw dëgg la añal. sun naa waay. añal. baax na. léegi nag su ma añee nii ba pare damaa war a dem ci télé parce que damaa war a toppatoo sama ñaw yi foofu. waaw ana. dara waxtee añ dara waxtee añ. maa ngi añ su ma la gisee rek man damay suur bi bu dee. waay mais baax xool rek xoolal ji xool ji rek. sa yaay la nag. añ yi dama leen si bàyyi. di leen ëppal. yàlla bu leen ci dugg. amiin waay sama njaboot la. amiin waay. fii ni ñu amee nii. doyul sëkk. doy na bu dara doon. dara doole bis dara doole. xanaa jabar ji moom rek. jabar gi moom xamul tax bàyyi ko seen kër baaxul. léegi bàyyi ko mu ñëw rek wallaay. moom bu ma fekkee ma doon ci kër gi. cat laa bëgg ma dugg ñu rek. waaw baax na ñëw rek papa. kii fu mu gëj a bon de. kii yooyu ni bëgg nga day kontaan. li ma ko xamal. léegi baax baax nañu waxtaan. sama doom ji dama ko bëgg. waaw añal nag. su naa maa ñaan nag. déedéet teg naa ko dugg après loolu moom. déedéet am. suur nga nii. waaw baax na maa ñax. waaw baax na ko. I love you, ma'am. ay waay ndeysaan. For toi aussi. Non, pas toi aussi. mbaa xam nga ni man danga may daaj. Yow,
ma def pes par pes détail par détail. xam nga ma gën a def si yow. te ay laaj de bu ko bëgg. tey Sall dama ko bëggoon. man kii laa bëgg man. kër gu dafa soog daa toog ba pare kenn du lekk lii. Naya bu yooyu yëpp jàllee bëggoon naa ma waxtaan sa diggante ak Baye Zale. ndaxte yéen ñaar seen relation yàgg na te va et vient bi bari na xamatuma li lu mooy nduru ma bëggoon nag su fi ñëwee ma toog waxtaan ak moom ndax fi mu toll nii kat nekkatoo xale de doo ma gis nag mooy solo ndoog yow tubay nii nga defe ne awma lu may bañ wala maag yow ay génération la maa la jur te duma seetaan affaire yu ñàkk fayda nga siy dox wala nga siy wax ndax man mii sa yaay doxuma si lu ñàkk fayda waxuma si ma bëggoon nag su ñëwee ma woo ko waxtaan ak moom xool nu ñu daganalee seen diggante yéen ñaar loolu laa ne woon naa si waxtaan ak yow avant ma kaa woo. toog sax mën a wax ak yow ci côté boobu noonu d'accord dégg naa li nga wax Baye Zale sax man ak moom ñu ngi ci doon waxtaan nee na jox na papaam xaalis bi pour mu ñëw def farata daal nee na mu yëf caaxaan yow taxu kaa jóg te yow xam nga ma sax man yaa ma jur man yëf caaxaan yeeg yëf ñàkk fayda yow man doxuma si. voilà comme que yow loo bëgg rek man ci loolu laay dox. kon baax na comme yéen man li nekk sama xel mi ngi si seen xel dofoo kon comme te def na loolu maa ngi leen di xaar bu yàggee nag te gisuma leen dinaa leen woo. danga koy woo nga gën a waxtaan ak moom. amul benn problème dinaa ko xaar man affaire yu manqué yu ñàkk fayda laa bëggul benn nga ci man duma la asaaloo duma la basaante ci lu leer naññ laa lay teg lu dal sama xel maa ngi leen di xaar nag ba ñëw. loolu moom boo tëddee nelawal. kon baax na naa du may sa càppaaco bi. loolu de am na moom. waaw kon neex na. ay naka la ngaa gis waaw gis nga rek nekk si activité yi rek dama ci boole dama jaabante ba sonn tàngaar yàlla fi yàgg moom mi la fi dëkk ngay féexlu ne bu ma féex la fa yàlla bu tàngaar bi jeex. non saa lay wax nii. ah yow da ngay dem rek. c'est-à-dire fan yi dama am ay bagages yoo xam ne dafa nekk port. comprendre nga léegi mu nekk si yooyu demal jàppal bàyyi dikk rek comprendre nga. waaw c'est que loolu moo tax fan yi au ma temps. dëgg la mais tey nga xamante ne samedi. waaw. mooy loolu quoi relax waaw ma relax quoi. loolu dama ko bañ. mais naka la si wax naa la de. ah ba jàmm. soxla naa la trop. waaw. ndax nag sa mbay. ni nga mel ci man am naa ko xam. dëgg la. bëgg nga ma. yërëm nga ma. xam nga sama lépp sama dara ump la. am na ci loo xam ne dama la woon du ma la ko wax. dëgg la ndax day nuru ak baadoo la. chaque jour nga may ma chaque jour nga may ma bu yàggee. day nuru ak baadoo la. dëgg la bi yoon nag dama la ñaan de moom may dara. dëgg la dama lay lépp. soo waay gi ma dëkk nii. dama kaa bokk sama doomu baay laa ko bokkal. ki ma ko bokkal pour nga xam ne mbokk léegi dafa la kenn dara lu waay am sa ñàkk moo la ko may. sama doomu baay am na ñaari kër da ko cëg man sama kër baay gi. ndax rafetul baadoo la wees na lool. dëgg la waaye man amat suuf si mën na ko kër gi dañ koy xaaj tudd bi nga jël sa wàll ma jël sama wàll. buñ ko xaajee. moom mu ne day jaay wàllam. mu bëgg a jënd jund ko. tax duma ko bokk kenn ñu naan kër gi mais même lu tuuti pour même lu tuuti ma tuutiwul ma. dëgg la dama bëgg a jënd kër gi moom mu dëpp toog ñuy jaay ma ne ko am jaay ma mu ne ma am jaay naa la génn kër gi si biti bu fa duggatee parce que am na ma ko dem bu tëgg nag ma sama kër gi. c'est ça waay da ngaa neex. maanaam xelam de. ah oui. alors oui. oui Moussa Ndiaye naka mu. oui ça va bien alhamdulilah. ah ok dama gis compte bi 5 millions. ok baax na demee dinaa ko récupérer dégg nga ok merci beaucoup. ok porte-toi bien. merci bonne nuit. sama waxee ñu ne yàlla ñëpp la. gis nga sama benn waay. moom kay
moom kay yàlla bu ñu waxee ñu ne yàlla ñëpp la day ségrégation ay toog rek 5 millions di dugg sa compte 5 millions man mënuma piqué nii mënuma am dërëm lu tax lool man la laa def yàlla man damay jàpp damay jur damay woor problème damay am problème di wër ci dëkk bi di lebaat may ma te maa yow dara. waaye léegi dama nekkoon say tànk tey. ma la wax nii dégg ko li ma def wax lépp dégg ko. ah mais dama comprendre da nga wax rek boo kii rafet après man comprendre ma. ma ne waaw. sama doomu baay bi. nee na. waaw yaa may dégg. maa lay dégg nee na. day jël wàllam ci kër gi. man ma bëgg a jënd wàllam ma bëggoon ñëw nga lebal ma 300 000 ma mottali jënd kër gi loolu laa wax sama. da nga bëggoon ma lebal la 300 000. waaw ah yow de sama ndin nga. yaa yoo yàgg. te tamit sama xarit nga. waaye xamal laay bañ. maa ba la sama xaalis ndax saay. yow amoo problème xaalis yaa ngi fi toog léegi ñu war a téléphone dugal la sa compte 5 millions da nga am problème. soo ma ñaanoon 300 000 may la ko mais da nga maa leb 300 000. du ma ñaan man góor yàlla la du ma ñaan sama moroom góor. kañ nga may fay sama xaalis. bisu tabaski bu ñu jëlee ba ñëw. bala maa rendi sama xar ñëwoon man du ma ñaan sama moroom góor de du ma ñaan sama moroom góor loolu dama ko def man góor yàlla tëggi laa. baax na xaaral ma dugg jox la 300 000. su la neexee sox waaye de moom ma ñaan sama moroom góor moo yàpp pour nag naa la yàlla dama yàpp su ma gën a maa ko mënoon loolu dama ko def. kenn ñëpp nga seen kër yi ñëpp fii mooy cité te kaaral kenn du génn kenn loolu rek am 300 000 la ngi nii maa la ko jox mais nag bul fàtte de jour tabaski nga ma wax bëgguma ñaar ak ñett yëg ñi jox ma ma xam jox ma ma min baax ma amoon problème mën nga jug dem yax naa ne ma lebal ne sedd soxal am dama la soxla moo tax bu sedd soxal am sama waay waaw doo ma jox sax rek ma xam ne sax c'est que dama sonn xam nga tey madame ginaar la togg mu ne dama ne tey madame ginaar la togg xam nga tey la samedi waaw dama bëgg a sax soxla sama bopp moo tax man ñii sax tey dama fen tey dama fen couvre bi jeex na léegi yow loo bëgg léegi xanaa àndoo nga lekk ginaar soit ñaar yi mooy am waaw nga jox ma sama 300 000 nga toog lekk ginaar waaw voilà waaw nga jóg dem waaye xam nga la bëgg xam man xam nga laa bëgg xam xam nga laa bëgg xam 300 000 li nga ma jox ba pare te sa xel ñu dugg ci pour nan la dari da nga nekk sama waay te bëgguma wax ju bari ji kon yow 5 millions yi ngay woote fi ñu la ko jox est-ce que dëgg la amuñu ne boo pour dëgg dara c'est ambiance waxal dëgg da ngeen ne ambiance daa ne sago pour nit ñi toog nga ne sago am naa ne te amul te 300 000 jour parce que ñoo ma jox la ko man sama maay ginaar man maay ginaar de loolu bëgg naa nga bàyyi ci xel maay ko di koo bàyyi ci xel nga sagu noonu Binta. Pape sama yaay daa génn. non mais ma ndox. ah. ma ndox. non ndox ma toog damay ñëw. damay toog. sama papa mi ngi noonu rek. yow këppali nga toog tey laax laa bëgg a aññee laax këppali nga toog. waaw mais papa man bëgg naa ñu waxtaan de. mais papa bëgg naa ñu waxtaan man ak yow de. te loolu may ndox ma naan ba pare. bëgg naa ñu waxtaan man ak yow ba ma la joxee sama xaalis takk ba léegi waxoo ma si dara boobu ba léegi. kii kan la. léegi ma war nga firi ma. da ngay jigéen boo leen ba damay lay firi. xaalisu takk bi ma la jox depuis boobu ba léegi waxoo ma si dara laa bëgg nga wax ma si lu leer. papa daf ma gën a xaalis ko man yow. 300 000 yi ma la jox ba ki dem. ba ma jox 300 000. ba xam joxuma la 300 000. damay laaj. papa léegi ma war nga firi ma instant bi xam nga laa bëgg nga xam ko. te ñu dara merde. bu ma emmerdé. dafa tàng dama soo. jox nga ma sa xaalis dafa mat. xaalis dafa mat. waxal. mais papa wax naa li ma war a 300 000 déglu ma rek 300 000 xale bu jigéen bi mu war a takk jàkk
mais ci li mu wax. dama laa jox 300000 nga ne dugal ko si takk gi. da ngay déglu ma wax kase la. moom du ma la may tontu bàyyi Zaa man sa bàyyi laa man du ma doom bàyyi du doom di ban bala jee 300000 rek na koo képp fu ne nga dugg pour am 300000 sa 300000 dama koo lijjanti dama laa faayaat sa 300000 ma te maa ñoom man ñoom ma 300000 ñoom ma jox ma ko teg naa fu ma ko war a teg ndaw si ne dana takk jàkka su weer bi dee ma doon xew 300000 mën nga ko. papa loolu yëpp dëgg la mais nga waxoon ma xam dëgg boobu ne waxuma dara. amoo ma la expliqué expliqué ko ma ne rien li ma nag sama diggante maa koy def su ma la bàyyi nekk fi dafa dem si ngeen soog dama koy xaar ba mu ñëw bàyyi sax sa yaay ji nee na ma dafa may ak si soor yi war a jëm xaalis bi ñëw dama koy xaar ba mu war a ñëw kii dafa ma 300000 taxaw papa sama yaay ñëpp wax naa ko ak moom dëgg boobu ne waxuma dara moo ma laaj la ko. léegi xam naa xam nga xam xoolal 300000 denc naa ko heure bu ma neex laa lay may jabar point li ma ko gisee baax na waaw ngay mer mer maa la dàq man maa la gën a tànn saa yi maa la dàq mer maa la gën a bon xol maa la dàq yéeg man damay jëlof taxaw sama di jàmbaar dama lay lekk fii. te mun nga toog quoi Paa bi mooy loolu. non Paa bi booy bi mooy loolu kenn mënu fee toog booy bi mooy loolu booy bi mooy lee baax Paa la ci xam nga juróom-benn fukki junni li ma bëgg li ma la ko ay kii moo jox ko indi ñëpp moo jël ah 300000 nga mel ni béy ma waaw ñan ma si kër gi ñan ma si kër gi sama xam nga tàggal sama ak dama am yow yow sama la bi nga wax sax ne yow waaye tàng na trop fan yii moom. mooy loolu fan yii moom tàng na quoi. dëgg la de. mais sant nag sant bu baax a baax. ça va tawal. ñëw yi pare na. waaw pare na waaw pare na. li ma xool mooy pare na. pare na. ok benn bàyyi. moom dañ ko def grand bu rek yaa ma gën a xam moom lañ ko génn quoi. waaw rafet na moom macha allah rafet na trop. dañ ko coupe ci kaw mu nekk forme grand bu rek ci suuf nekk forme robe quoi. rafet na. waaw ko def nii. waaw rafet na trop. macha allah waaw rafet na trop. macha allah. xanaa dina ma war a jàpp. non bii moom dina la jàpp moom. yow moom xam ne lu la jàpp rek lay ñëw. dëgg la moom. beneen bi aussi mooy ni Taïwan ba yaa ma gën a xam. sama rek Taïwan su moom gën a ñëw. waaw lii lañ ko def rek. aleykum salaam. soxna Binta. waaye ça va alhamdulilah. ça va. lii rafet na de. waaw gis nga de. rafet na ba yegg ci lool sax. soxna Mbaye moom xam nga lu rafet rek lañ koy defar. maa ngi fi ça va bien. naka coono yi. Elhadj maa ngi nam naa la. fi la ëppee. waaye naka liggéey bi. ñu ngi ci kawam alhamdulilah ñu ngi sant bu baax. Elhadj lii moom rafet na nii. waaw lii moom rafet na trop. waaw macha allah lii moom rafet na trop. lii lañ ko génn moom. mais lii boo ko defee dañ lay def. dañ lay def. ma bëggoon def ko laajte kii bi rek nga xam ne sax si waaw jërëjëf lii rafet na te daa def ko. waaw. nice na loolu. rafet na trop ah. vraiment nice na. tey mais rafet na. ok indi ma paquetage la ko. waaw. tàng na moom tey moom mooy loolu quoi dafa tàng. waaw ma xool moom loolu moom. waaw dafa tàng quoi. waaye moom day métti ci ñun moom ñun ñi nga xam ne damuñu génnuñu damuñu fenn quoi. loolu la de day métti. day métti. ok. kon ñoo fas. ok après xam naa daañu dégg. waaw kontaan naa trop. ok merci ah. léegi nag amul benn problème. jaajëf. maa ngi nii. ñaan naa la ñëw te jël leen tuuti. ah ok wax nga dëgg.
sama doom day deux jabar soxla si fu tabaski bi moom. tabaski bi ah. waaw incha allah. boobu grand boobu nga koy defaral. grand boobu lay doon ah. bii moom def ko taay man rek. ñu def ko taay maam. bugaat. waaw def ko taay man boobu lay doon. non non na doon bugaat. bugaat ah. waaw comme jëlee loolu la. waaw waaw. def ko taay man bugaat. dina rafet lii ñaata la coupe bi ñaata la. boobu la 4 mètres la. 4 mètres ah. waaw waaw. léegi cuub bi moom kii nga koy def grand boobu. grand boobu lay doon ah. waaw mën na ne. amul problème. waaw du ko léegi yéene ki woon naa. waaw waaw yéen moom joxoon na ma ko quoi. léegi waaw. ñaari ah. waaw ñaari da nga may jox 80 000. amul problème yow ñoo far. déggoo li ma wax dama am góor ak tabaski bi wàññi ko. waaw mais loolu du ci tax yow dañ lay ñëwal lu rafet moo tax da nga bëgg lu rafet. waaw yow xam nga man sama lu jox man xam nga ne man ci yow laa doon. lu rafet moom yaa ma gën a xam lu rafet du yomb. waaw loolu dëgg la mais El Hadj ci kër gi laa bokk wàññi ko. léegi xam nga lu ñuy def. waaw da nga may jox 75 000 rek pour mu gën a yomb quoi. waaw dama waxaale te loolu lay doon pour yow. waaw léegi. xoolal. waaw. léegi am 25 000 léegi man suba dinaa yóbbu bazar. waaw. léegi moom dina yóbbu 30 000 ah. amul problème incha allah. suba ma yóbbu. après li des boo ñëwee jël signal bi ma jox xam nga li nga xam. waaw incha allah. ok yow ñoo far amul benn dana ci problème. fànn lan ndax tabaski bi jub ci la. non yow ñoo far incha allah. góor la maa bëgg a sàcc. bu teelee pare yi su ma ñëw tawat bu teelee pare mu dugal ko. waaw incha allah dama koy dugal incha allah. waaw. yow ñoo far. yow baax na man maa ngi def. ok baax na mais amul problème incha allah. merci beaucoup El Hadj. ok baax na. nekkal ci jàmm. ok. jaajëf. allo waaw sama góor si loo ne waaw maa ngi si jàmm bu baax non non instant yi nekkuma kër ga de. maa ngi si salon Ami Pen bi waaw ñëwal foofu ok waaw maa ngi lay xaar sama xarit bi ñëw neex la def sama góor yi. waaye moom rek. fu mu ñëw rek mën naa leen def. maa ngi la laa dégg ni man. tuwaari kàlla gën kat baa ngi baax kat baa ngi lis kat baa ngi yow nee na la fii koo fi defoon du baax. nga ànd ak sa xale yooyu waa yéen ñoom bëgg naa si yéen de. yàlla yëngu la de. wala nga tudd boppam boppam baax doo dëkk yi nga jël lépp yi doo gën a lépp dina la dëgëram def. yow waa ni. waaye. waaw dama mën a. maanaam. xam nga ni moom woo fi damay sawar kii. kon kii gàtt mi gi nga xam ne day tëral géej. di tëral géwël. waaw bàyyi ko kenn. kii nga xam ne borom mu joxe gindi ba amoon kon pour naa ba yàgg. di nga yow xamante ngeen nii. kii. borom bu jëriñ li. yow kenn du moom tout. kenn du yow. kon xamante ngeen nii. ami nii. ku fi baax xam nga ko. yow Baye Doudou mii de xam naa ko bu yàgg. man ba nga ne ma sama rek ba nga ne ma sama la xam nga xam ne fii yow. nga dëkk bee ndaw nag ñëpp a xamante. baax nga wala ami. baax ñëpp ñaa gis nga moom tur baax. ñooy ànd yëpp a ñëpp proposé ba. dëgg la di la yàlla dogal. loolu daa am na. na ma naan nag yow. sànq rek maa ngi tudd sa tur rek far yàlla nga woote. boobu de sama xel sama xol yëpp ci yow. yàlla yi léegi de da ngay tudd tur bi ndekete. gis nga rek sa kanam. nit ñi la dama am ay Baye Doudou loo def nag. nam la gëj naa laa gis. maa ngi nii am nekkate kii muy wax yëpp nekk yow lay wax. fan yii daa am saa benn xat bu ne fii yoroo. loo sama sa am problème. man de ko lijjanti moo tax ma jot. dëgg ci dëgg bopp te tëj. ñu ngi ñëwaat. moom mën nañu di ko lijjanti. bu dee leen gëj maa gis. waaw loolu la jamono bi man tamit man ay problème bu famille tuuti rek. sama sonn na. ay yow àdduna bi dafa dama ko soog soog. métti na de. baax na waaye yàlla baax na. doy na ñoom waar bu ñu mën nga lijjanti rek amul. dëgg la de. yàlla baax na ma sax sama góor moom bu fi àdduna lu nekkee xew waaye lépp dañ koy lijjanti rek. ah déet Baye Doudou ku la bàyyi ah déet nag waaye nan la ñuy bàyyi bàyyi loolu dafa xanaa daal de. ah di leen jàmm bàyyi mu ñu ko lijjanti de bàyyi. ci bàyyi mu jooy ma xam ne rek ma kër gi ma dëkk lii sax ma ko joxoon. liggéey ba dañ maa woo dina. masa ginnaaw si moom dañ ma génne. dama leen a amal ay boru voyage. fay ma leen de. teg saa bi maa war a dox. boobu ñu ma dam may génne. man ñëpp xam nañ ne ma mel fii ci bëccëg. bàyyi noppi nag. amul lu dégg nga tuuti. waaw bàyyi jooy bàyyi bàyyi jooy. Turaay bu ne dem naa ko. Turaay bu ne dem naa ko. ma dem ba xaw ma ko rek ñëpp a daw amatuma
daa na noonu la waaye yow baax na nag am duñu mën bay jooy bay nag lii ay jooy du ko fay. déedéet góor bay sax jooy jooy nag tamit nag. góor jooy nag dugguma ngay jooy tamit nag bay. góor jooy nag bàyyi noonu ah lii moom baaxul. waaye li ñuy def ba des minutes ko yow kii sama nit la. loolu am na kii sama nit la. dëgg la. yow sax moom ma nga gëjee sama poche bi yàggut. moom mii amal la daal. te ba mu mën a xënti. da dem tabaski. wala ñoo leen def ba pare. bay nga ni ñaata nga soxla. Fane. heureusement ba nga ko fi fekkee. ah instant yi banque laa jóge. mu ne. banque laa jóge da ngay bàyyi jooy bàyyi da nga wax ne maa dama ngi jooy jooy moom nag. sa naqar mooy suñu naqaree tamit. man damay gérer lépp tout te gère. Ami moi je gère tout. moi je suis góor yàlla. si homme je gère Ami. damay gérer. Ami man bëriwul lu may jooy. sama bokk ñu tas sama dënd góor yàlla la. loolu de laa xam bàyyi dëgg bàyyi ba may xam ah góor yàlla dëgg man lii rek laa bëgg gis ci bàyyi nag. reetaan na waaw kay man sourire bi moo koy daane. te bàyyi kenn du yow. waaye nag bàyyi. bisu tabaski. bala nga leen ma xam ma fay. bàyyi nag. bisu tabaski bi noonu bis bi. sama waay nga nag. ay bu ma ñaaral ñetti jékki bi. sama diggante gi loolu du tax. lii. te nag dina loolu si xamut naa ñu nekkal dara. dara nga ma lebal. soo nekkoon ma ñëw nga ànd ak Ami mi. teraanga koy fay. ngeen piisante. ah yàq ko mu yàq ma moo yàq ko ma dem sama yoon. déedéet yàlla tere. defoo leen ko man góor laa. ñaari góor ma jur nga nga teel leen. ci kat nu yàlla ak mbaaxam bu heure ba jotee. def na sa xaalis. ah kon nag adduna bi lii moo fi nekk dimbali waate rek. nga mu jàmm. dimbali waate rek. yaa ko seet. xam nga léegi fi mu ne nii mbokk dimbaleetul kenn. jàmbur rek mooy dimbali waate ku njàpp ci jàmbur yi ngay dem ñu dimbali la. waaye nag foo mën ci tool da ngay am jom rek. foo mën ci tool da ngay am jom rek. di yow nii. ah man daal li may wax daal mooy. alalu jàmbur laa lay amul benn tabaski nag tabaski nag. bis bi booy yeewoo. ñëw sama kër ma jox la yàpp ma jox la boisson nga naan jox la firnde nga lekk nga ambiance. man daal lii laa bëgg. loolu man kari. kontaan naa. solo ak na am solo. jox ma sama kii ma dolli ko ci. ngari. mu paase. dama ma paquet bi ma jox ko. du ma wax seetaan. sama yow rek yaay ma bu jàmm bàyyi bàyyi ma jox ko. Ami dama def noonu Ami. waaw Oudou mii dama ko xamal bu ko gisee sax damaa jaaxle ne. ah yow kii sama mag la. man góor laa waaye nag déedéet bu leen ma def nii waaye yéen tamit. fii rek am mu yëngu ma yëngu. bu leen ma def nii waaye yéen tamit nag. moo yow yaay borom. bàyyi yooyu yow tamit. bàyyi na bàyyi moo mel noonu. ñoom ñoo ko bokk. bàyyi yooyu rek amul fenn. amiin amiin amiin. bu bis baa bu ko defee danaa di fay rek. comme tabaski nga ko wax bisu tabaski. tabaski. ñu bëggoon rek. loolu moomu jooy. yàlla ko naan sa sama bi yàlla doon sama yi gën a mag ci àddina yàlla loolu ay sama dara gi séebu maam xam nga dama ko yomb nag dafay doon ne amee moom nañ ko liggéey yéen a ko jàmm sama gën laa yërëm ko xooloon nañ ko liggéey rek kon moom waaw. man ñii laa yërëm man dinay sàcc di def ba mu baax di am lu baax nga ko gis dootuma tus man dara. góorgóorlu leen nag yéen ñëpp dañ dañu fi nekk. dañ leen teg ci sama yéen ñëpp ci kàttu yàlla baax amiin waay. yàlla mën na ko amiin. kontaan naa de man yaa rek ci moytu laay. Fatmata. sama xale yu baax yi ak a ñoo baax ci yàlla nañu ko waxee de man. ma jàppale bëccëg. xale yu bëgg boobu ni sax amuñu ko. di ma yàq xale yi ñoo may yàq may sànc. ñi xam nga mënu ma leen fay. yal na leen yàlla boole. ñu soog ko moom nit ñi mën a soow. amiin amiin waaye nag bu dee yàlla may tax xarit am. yoo xam ne am ngeen bàyyi. dina def xale yi. jànk nag yàgg naa fi yàgg naa fi de damay dem nag waaw yow ci suba ba léegi ma xamoon ne billaay affaire ñàkk fayda yi nga may doyee du ma fi ne moomu la mais doo wax rek maanaam mooy Vero yow li ma la fas yéenee kaa tey jii nii lu ci neex suba ba léegi kaawam ba heure bi ambiance bi la ñibbi da laa def yaa ma gën a xam yow moom boo fi nekkee ambiance bi day jool xam nga may kaa kaawam xam nga man damaa bëgg ay kaa di xaju ci nopp xale waaw waxal xale bi dégg bàyyi zaal de yow dafa ci na mëni nam baadu ma dalaa bàddil baad lii moo raw baata rek
mbaalu ah kon war naa rëy kon wéroo jànk kon loolu war naa neex di lii moo raw xarum tabaski sax laa la wax laaj daa xëy na Baye Zale lu mu def laaj ma lu mu def lan nga def yii Baye Zale dañoo gisee yow mu wax ma nouvelle bu neex boo xamante ni jigéen ñëpp ko bëgg am dafa naa nga xam na nga ëppal bañ a daanu si dama ko dégg laaj ma lu mu wax lan la Baye Zale wax Baye Zale leneen day ñëw def différence waatal yow yaay jaxal la nee na jox na papaam xaalis bi ah lii neexati na sama papaam lii neex na foor na barki yonent bi wala ñoo jàpp déggul ma la wax papaam rek a ci des waaw papa man lay xaar moo ma jaaxal da dul ñëw léegi mu ñëw ma préparé jaagar jaagar imagine kenn saa day fàttali gidde sama xaar yaa dama laa bëgg nii wala jànk nag taw ngay amatul lii du zayin kenn saa du paar lijjanti ay xatam maa ngi dem naa la xam ñaari fe xew bi de loo ci deful rek ci yàlla waaw dimbali ma nag gis nga vocal bu ñëw na vocal de nekk si ginnaaw boo jógee léegi léegi may vocal bu muy mat sa téléphone boo jógee léegi doxal ci samay mission waaw déglu ma rappelle moi sax xool avec Domze rek daw naa ndaw lu neex boobu xew na mel ni jaam yow de kuy wàcc na wàcc xam nga ndeyaa mi ñëw du may benn xale naa da ok avec Baye Zale rek tout est possible. suñu côté ba ma wooy de man dama lépp lu ma jàpp ndax dama koo bàyyi mais yow boobu ba léegi sa waaju mbaa dina ñëw. dafa dox bañ a ñëw. foofu damaa yóbbee noonu bàjjen. ah ci suuf xam ne kan na man boo ma wooyee damay bàyyi lépp daal di ñëw ndax danga di kenn si man ma bokk ak sa baay ah. moom dëgg la moom bàjjen. ah waaye damaa xam ne suba ba tey moom fexe ba yegg si. dina ñëw. comme que dina ñëw kay baax na. dina ñëw de. ah waaye yàlla baax na waaw mais sax na damaa bëggoon mu waxtaan. nga xam ne léegi dangay di doom ngeen maase mu sol sa yére mu yem ko mu sol sa daal mu yem man daal bu ma sañoon da ngay bàyyi sa tubéy yi ah di def sa yére yu olof kenn la dëgg la sax waaye tamit nag da ngeen a maase waaye tamit nag grand boobu gis nga ni mu la jàppee. dëgg la ah. loolu laay def waaye man daal li ma si jaaxal daal man daal sa kii bu ñu woon daal dina am lu ma neex trop. dina ñëw. comme que dina ñëw nañ ko xaar. dina ñëw loolu moom dinaa ci bàyyi. ah. entrée. entrée. bàjjen boo demee moom la de dana am yamul. voilà Fatou Grèce. la dëgg la noonu la banaan ni. sentir ko. ba di ko sentir waaye yow tamit nag. dañu sentir. kër la. bàjjen a ngi. ah. maa ko moo témoin. waaw. laay lay la laa. doo ko bañ. wala ci loolu ne. bi nga toogee ci lan. waaw. laf cat. dina xaar. yàlla na yàlla lafal cat. amiin. bàjjen sax xam na ne àdduna yéen a ci dàq doom. dégg loolu. yéen a ci gën a baax doom. yéen a ci gën a rafet doom. dégg yéen a ci gën a yiw doom. dégg suñu doom moo dàq ci àdduna foofu. dégg loolu ay yaa fi gën a rafet tu es belle ma belle. dégg tu es belle ma fille. tu es belle ma cœur de moi. je t'aime. lu koy fayee. sax pour sa bu ñu du ko fay. loolu dégg la fay na ci àdduna. li foor na. xale ñu nga ànd. man de kenn. dégg loolu. cat duma lebal. ah. bàggen man. ah. cat duma may dara. kon ni nga def noonu la. lii ak lii. baaxul. sama lu mu laal mu yàqu. ëpp naa wax. noonu naa ànd ak ay nit de. waaye maa dem nelaw rek am lu ma far. gént ànd ak ay nit ñu koy tudd rimet. loolu mooy boo demee ànd ak ay nit say mbir du baax. yow nag boroomi affaire nga. ma ay àndandoo kese laa. xam nga yoo xam nga ma. waaw. mooy li ma doon expliqué noonu. waaw moom tax ba tey. dégg loolu. ànd maa kenn. mu ñëw na la abal. maa ñëw sama bopp. waaw. indi sama bopp sama waru gar. waxtaan ak sama bopp. waaw. ngeen may ma soxla. dégg loolu. man takk gi sax xanaa xam nga sama soxla naa ko takk sama bopp. ah. nga toog ni ma toog ni ma ni. papa nag loolu moom moo lay tënk. man yàlla da koy def. yàlla da koy nangu. waaye dinaa gis kuy takk jabar takkal boppam. xanaa xam nga ñun dañuy def baaxul. si yoon. boo dee takk jabar. da ngaa war a toog nii ndaw si toog nii. ndax bu can li manqué. ñu laaj la ndax yow may nga ko wala may ko nga wax waaw wala nga wax déet. waaye léegi nit ñi takkatuñ jabar dañuy ambiance. dégg loolu. takkatuñ jabar dañuy ambiance. ma ne papa jour takk moom xam naa ne heure boobu moom salon la may fekk. gannaaw ma toog fi di gën a gën a salon te bu la neexee gën a së ti set toog. nit ñi ñëw xam ne sama jabar daa jongo ma. dégg loolu. jongo ma naturel. sa tur ndoo nga noonu. loolu de am na ay fi nekkoon heure bii ba def tagalu 30 mètres am. dégg loolu. def grand bu bon. jël ndoorom. dégg loolu. da nga ko mënoon sañ se. yan ko yàlla xaare àjjana. amiin yaa kenn moom. amiin.
déet nag papa nag bul yàq yow tamit nag. yooyu ma dama leen àgg yàlla. léegi nag. waaw. am na ko ne woo. tey man xaw ma jotam. ko wuyu pare ko. yaa ma gën a ñor man yooyu. weesam. brique. brique laa ko laal. wees. mu la neexee nga sinap ko. stat ko nit ñi gis ko. dégg nga. te nag lu manqué. moom moo woowee moo tënk ko. am naa ko mën naa ko yéene naa ko. kuy sàcc de du ko kuy sàcc moom du sa kër. boo ko dégg. di mukk. te ci kat ni yàlla ma xam kii. waaw. li ma nar ci yow bari na. papa ani xar bi. laadum laadum. nga ni benn melo. ay. nee naa la ki ma boole yow la. sa turandoo. sama xarit la woon. waaw. dama bëggoon. ndeysaan. loo ma laaj dama koy def. wees. gina naa la xar laadum. waaye sama xarit bee ma ko jaay. soriwul la. ma ne ko yeew ko fii. dañuy suba la tabaski. balaa ndaw see ñëw. bu yóbbul ko xar parce que bëggu mën nga laal xam ca xew mi. xam ne sa xarum tabaski la bu la neexee sa booy sées. bàyyi fa xam ne si kër gi yow loolu mën naa ko bàyyi. ma maan ko dinaa ànd ak yow ci moom. nga gis xam daa ko. kontaan naa papa. bàjjen nangu. weesam. 1 million bu manqué dërëm delloo leen ma ko ma ne moo tale ko. déggal loolu. yow mu ris mi di nga dina manqué. si dëgg. bu ëppul kay du manqué. waaye déggal loolu lii tax ñu ne. xale yee bàjjanay baay. xale yee bàjjanay baay. xale yee bàjjanay baay. tey loolu. ma yëngal. def sa xew ba koo fecc sa bopp. moo ma jaax. laay fecc kat. xoolal xew bi dama la wax dara dama may kenn dara maa koy xew maa koy fekk dama laa bëgg. dama koy manifester. yow xam ne jamono ji kenn maytul 1 million. waaw nga def nga jël sama doom ji nii rek sama lingeer bi nga xamante ne laf cat yàlla na ko cat si teralal ma ko si digg dëkk bi yëkkati 1 million te nee nga bu doyal ma doon yow xam naa ne dangaa tabe. bàjjen kii dama bëgg tamaa ko. loolu dafa lekk. man xaalis sonal ma ay xaalis yi. waaw sonal ma ba ma cee bari la. ndeysaan. te yéene naa ko kii. waaw loolu dafa lekk. kii bu ko na ma laaj ma 1 million wax ma joxal ma 1 million. mooy nag nag bët ba xam ne jox ma 1 million ma la ko wax waaye. ma jox ko léegi 1 million. bi ay ma la ko wax. ay man su ma amoon ku may jox biir gi. bët bu rusul. amoo jëkk ay su ma amoon ku may jox. amoo borom kër. oui dégg loolu yëpp. bii wala ah sama doom ji de daal. amoo borom kër. bàjjen kii lu lay wax. waxagul dara. seen famille dañuy yéex seen lu tax loolu. xanaa yàlla. ay ñoo dem. papa da ngay def. damay dem indi naa pour météo bi pare kay. dëgg la damay bàyyi nga. waaw doo toog sax nag. bàyyi baa ma dem doo toog sax na manti ko am bàyyi. ko borom kër. adé amul man. am naa ko ma la bëgg a may. dégg loolu. Xalifa Joom. man dama bëgg kuy may ay ay briques ku mel ni yow. sa jëkkër. Xalifa Joom laa koy may mu jóg mu si ndóol. jàmmaaloog moom defanteeg moom jéeg boobu yaakaar naa moom rek ay jéeg. dégg loolu. bëgg ci jëkkër ji fi yaakaar na ni kooku. waaw. maa la koy may. dégg te loolu. daa koy jëmbal. chéri léegi dinañ déggante. déet ndànk. loolu nga may dina ma bàyyi. déet di ëpp naa si fu ma jëm. moo ma jaaxal. je t'aime. I love you. Mio moo waxee. dégg loolu. dégg loolu. bàjjen kii. dañu bëgg bàyyi si daal bi. ay wér ji. bàjjen kii muy ma moom borom la nii. mel dégg foo foree. defagul dara. lii lancement bi la. film bi ñëwagul. man de damaa tiit sax bàjjen kii damaa dépassé. ah man la jaaxle na. kii man kii fu ma jëm ak moom. sa enveloppe gis nga de. man de damaa tiit man te nee na bu doyul nga doole. nee na dëkkee ak man bàjjen kii fu mu toll di ma teral. yàlla la leen jot si. nee na bëggul ma ñee sama benn morom. yow kay ñëw sa benn morom moom tarkal la. bilaay tarkal la moom wax dëgg fa yàlla sama doom ji moom jonga ma na moom. wallaay jonga ma nga ba yàqu. jël sa turandoo bëggoo daraay mankaan. bilaay déggal loolu ah waaye nag dafa am lu des ko des xam bu fàtte nag ne am na ñetti jigéen waaw yoo xamante ne nag dañuy génn kii nag moom ah faaw nag ma def ci ay sarax ah suul nga ñetti jëkkër sarax yi boo ko defal kii mooy nekk ñeenteel bi. ah day taal ay bàjjen ñaanalu ma la ko. ñaanalu ma la ko doom. te tam damaa bokk ak sa baay bi du ma la ñaanal dara lu bon. léegi nag xamu nu ñuy def. 300 dal nga may jox ma defal la ci ñetti ndabu laax defal la ci ñeenti ceebu yàpp yu am jom waaw génn la ci ay sarax. ah su may dem diggante Ecotaf ak syndicat bi fii damaa war a paas bi. bàjjen paas. waaw ah xam nga nag dafa am yenn gàllaaj yoo xamante ni
ah waruma nekk fi di waxaal te xam nga taxi bi sax waruma koo waxaal ndax bu ma ko waxaalee rek gàllaaj bi day ko moo tax nag. amul benn problème bu jël. lu baax si yow rek daal moom laa la bëggal. dëgg la kay may lu baax si yow daal moom laa la bëggal. dëgg la. ok kon nag maa ngi ñëw dem. mën ngaa toog ba ci kanam ma bàyyi rek ma dem bàyyi rek ma dem xam nga rek si suba rek maa ngi fi. xaar sa waay bi. dëgg la. waaw kay. yow boo eggee rek kon nga woo. incha allah rabi. ah fàtte naa sax. 5 francs pour passe. da ngeen teg saako ak fii. man jël paas. ah 300 000 yi day doon sarax bi bëgguma koo toj de ndax paas ndax sarax bi laa ci war a def warta manqué loolu rek la de waaye du leneen ñam. bon fàtte naa sax 100 000 francs pour laax bi. waa jël ban laaxati na. soo sëysee dañ laa war a defal laax bi. waaw bàjjen si laax moom sama jouru sëy yi moom ñooy fekk ñoo koy def wala man maa koy def bàjjen. bàjjen yaa ngi may bëgg a jaaxal. wax nga dëgg wax nga dëgg waaw kon boog nañ def noonu ñu fanaan jàmm. waaw nañ dégg su ma yeggee dinaa la woo. baax na waaw. kii vrai baadoola la. tiit nga paral ba nga ne ma luy lum doon. fi nii 1 million yooyu yaakaar ne lu ne la si àdduna ba lu ne mu bëgg ko cee jël ki bokk moom erreur la. mais man maa ko def rek man mi xool koo xam ne moo gën a tiit si monde bi ma koy woo mu may témoin si genre yi te xam naa ne xew bi fi ñu toll nii man maa war a def xew bi xaas bi jël na si 300 000 laaj paas ma jox ko 5 000 te xam naa ne bu ñëwaatee dina ma laajaat waaye maa ngi koy xaar ba mu ñëw bu ñëwee fi la may fekk. Jangan di nga xaar añ. bàjjen bi daa bëgg a ñibbi seen dëkk bi daa tàng trop. daa tàng de waaye man di nga xaar añ ba pare nag moom ngay doog a. aywa bàyyi leen ma dem. bàjjen yow tamit looy yàkkam doo xaar bañ ba aywa kër ci seet. ma jëm dafa sori. añ bi dina neex sama ndax sama jéeg baa koy toog. dégg nga li daal bëgg naa ci ay. bale ma baal na la papa baal na la baal ñu. bu teg ay dër yu bari amiin waay amiin ànd bi xam na la yàq yàlla nga ni amiin waay. sama mas ren dafa nopp fajjal xanaa ne fa yendoo ñun ah bàjjen bi daa bëgg a ñibbi de. ana nga yendu nag te tabaski ak ñun rek nag bàjjen kay nag dina toog nag ba añ ba pare. dinaa war a toog. Zal lu muy def Zal muy sa papa. ay Zal Salim waaw Zal est-ce que. fajjal woon ma woon Baye Zal. Baye Zal. ñu wax leen dafa nopp Baye Zal est-ce que nekkul di noppalu nag bàyyi leen ko. lu ñu yéex rek dañuy taal te man nga xool Baye Zal ñëwoon nag maman su ren na bu yàgg waaye nee laa tabaski validé dégg naa de yow lan la. yow na mel ni rapport mi ndax ma yow lan la may ma tuuti ma ñëw. ci yaay. ci xam nga ni sama papa ki mu tàkk mooy yaay Ndeya. kuy na ya amul papa laa dégg wala. nga ne sa papa. ki mu tàkk kii nga gàngal mooy yaay Ndeya. kii laa la joxoon téléphone ngay wax ak moom. kii Zal gëwuma la. ay la juumu ma moom la. yére bi nga sol kan moo la ko du màggee wa daje ci teer bi maa ne la jëlal bi. mën naa la dañ maa war a takk. Zal nga ne kii nga ma paasoon téléphone. kii laa la paasoon téléphone. ah Ndiaye nag daas nga. Ndiaye yow nag yaa nga ca kaw dangaa plafonné waaye di nga xam ne nag mën nga bàkk. Ndiaye samay 300 000 doom nga dem jël di ko takkee kii. 300 000. Ndiaye ma ñaata la may. Ndiaye maay wax maa opposant maa war a wax ndax mën nga bàkk man mii maa war a wax. Ndiaye xale bu ndaw bii góorgóorlu te xale ma toog sa kër gii nag di la muñal yoroo dara ma toog di la muñal toog rek di sëy rek te yàlla tax dégg fu lu ne nag ma ne dina baax toog di la muñal amoo loo may def sama 300 000 doom nga jël ko di ko takkee jeeg. waaye yaay. waa Zal.
la def fii. Njaay ba tey tontu woo ma de li Zane wax nee ma du dëgg kii li mu wax nee ma du dëgg amul capp-cappali baaraam tey laa lay tartare di la yaale ne jindee rek réponse bi rek laay xaar Njaay nga ni ma du dëgg. papa yaa ma yab yow man xool nga ma si kaw ba ci suuf man du naa la jéegu 300000 xaalis bu nu war a takkee sama doom nga ma koy takki see yow papa. lii la def yow papa yaa bon. Njaay nee ma du dëgg 300000 yi sama doom liggéey nga jël ko di ko takke jeeg. man duma jéegu 300000 jéegu 1 million laa. yow doom noppi yow Njaay xaw ma looy rap ni béy bu jël premier yow dekete sa wax ju bëri sa leem-leemal gi yëpp ñëw di jaay kilifteef ndekete yow sama doom ji la nga ko takkee lewut waaye ñun dañoo lew ñun xaalis bu lew ñun moo ñuy takk xool ñu bu baax. bàjjen may ma borom dëj bi mën naa jooy dëjam yow papa yaa bon yow papa yaa ma bett yow war ngaa jël xaalis bu nu war a takkee sama doom nga naan danga ma koy takkee man papa yow rusoo lool bis bu ma xamoon yow nii nga mel duma mës a dugg ci sëy ak yow. yow nag kaay maay wax de sama kër la man ngeen fekk si ne man jéeg bi ngeen bàkk man du man ngeen fekk si 300000 yi nga takkee sama doom ji ko liggéey mu lew ko doom mu takkee la ko. xanaa yow nag yaa manqué maay wax man la maay wax de. dégg nga li ma la wax wax de du ma jéegu 3000 maay wax danga may déglu sama biir kër nga ma fekk doo ma yaale doo ma ciil ki la fi indi dangay ma wax dangay noppi yow nag yaa manqué. bu leen xuloo sama doom liggéey 300000 nga manqué ñëw ñu ne dañ la koo takkee yaay. man gis nga sëy ci suuf man duma jéego 300. doo wax sama kër nga ne maay wax maa ma fi indi ci sama xaalis doom nga ñëwee ci samay condition ngay demee li may neex ngay def maa nga may ma suñu jàmm yow. yow lépp yaa ko waral. yow ku nekk war a wax yow patt nga war a àpp. yow coolu yëpp yow la ba ñu réglé lii ba pare. xale bañ jël tabaski ba pare dañuy lekk seen xar yi naan ko. yow doo ko lekk ko dal. salaamaaleykum. waaw yow xanaa amoo xar tabaski. ñu dañoo am ay problème ñu dañoo am ay problème benn cas. ñu dañoo am ay problème kañ wax kañ wax. sëñ bi noo def. ça va bien. mbaa jàmm. jàmm salaam. lu la am lu la fi indi. waaw ayca waxal ñu ngi lay déglu. kaa rek lay def. doxal kaa rek. jox ma sama xaalis. xaalis. samay 300000 laa soxla. yow ban xaas laa koy jox. xaalis moo la jox pour nekk doon. waaw kii est-ce que du yëg sama tension bi ma dee man. bul ma yab. te mosoo maa yab xam laa bëgg nga jox ma sama xaalis. Njaay kii mi ngi wax ak yow jox ko xaalis bi mu dem danoon na ci événement tabaski li mu yenu rek doy na. give me my money I'm going you know. ay waay Sall Fall xaar sax. waa kii kañ la dégg angale man. macha allah asalaamaaleykum. alaaji. yàlla la laa def. oh mon Dieu. my God. alaaji maa ma ci respect xam naa ne maa tax tey alaaji maa ma ci respect xam naa ne. ku baax. noo def salaamaaleykum. maa ngi ci jàmm. alhamdulilah. lu doonoon say tànk. yàlla def na alaaji yoo xamante ne alaaji. naa la expliqué naa la expliqué. nijaay amul li ñuy expliqué. amul dugg ci ruq waxal yow man ngay waxal. waxoo moon lii alaaji fii rek ma gisee wax fii. ku baax man ngay waxal maay borom kër gi. mais kii laa jox sama xar. déggoo li ma da nga ko jox sa xar. waaw. ana xar biñ la jox. waaye xanaa yow lépp mën nga ko jox. aywa yaa jox xaru jàmbur bi kii xar bi ma la jox kii moo ko moom xar bi noir blanc bi. alaaji 1 million yaa ko yor. alaaji sama xaalis. waaye tey lañ fi ci man lañ nekk kenn du jot tous laa la wax. yokku ma yàq nga yow papa mu naan kii laa ko jox nan ma ko joxee. man li ma si jaax lu ñëw mu joxañ la lu ñëw rek mu joxañ la. alaaji sama xaalis. alaaji na tey lañ fi nar a ñuusanti mbëkk. ma nga xam. alaaji sama xaalis. 200000 15 000 nga ma ci avance. voilà 15000 300000 kii la bokk. lu sama yoon. noo fay sa 15 noo fay sa 15. xay noo fay sa 15. lay la la. yu soojo. alaaji dama jënd jàppale. moo wax la nit ñi. waa kii kañ la ko ay rab dugg man. du ma ko dama def ni sa kaam gi de man. muy yéen a. amuloo mel ni ku ñu bës ni. lii dafa naa mooy tabaski validé nag. ana sama jéeg bi. doxal leen léegi ma régler situation bi. da ngay dof doflu. ay Doudou maa sama bopp.
courant bi jeex na. mooy sax amul courant. balaa nga ko mas man may dem sama kër man lañuy xaar. soxna si kan ngeen puus sama diggante nit ki balaa ma lay mën kii doo ko dóor arrêt. bu jompat sama kanam la mu wóob ni bóob ni sama góor la. waaw daf ma war a jox 400 may ma tuuti rek. may ma tuuti rek 400000 la la amee. yow ñaata mi. yàlla def na bi ma joxee 15000 yaa ko gëj a gis ba léegi. te 200000 la jëndee xar bi. voilà xoolal ñaata sama ci def kër nag. sëñ bi yow ñaata la la amee. ma duma wax di waxaat la ko. 300000 la la amee. kii bàyyi dugg mbaa xam nga ni xaalis bi fii nga toog day génn léegi. xar mi ci kër gi. sama xar la sama xaalis laa ko jëndee. ay dem jëndee ko xaru 200000 jox ko 1 million may bu njëkk te sa kër bàyyi woo fi dépasse 3000 jël sa 300000 yi doom boole ci lebaatu ba mat 1 million nga jox ko te mosoo fee joxe 3 te mosoo fee joxe 10 000 francs. lu mel ni ku paralysé nii. waaye nag yaa ngi ñoom la. ah man de nopp dal lool. kii da leen ko nekk sax bëgg naa. waaye papa yow loo ma yabee. Adja. kon yow premier cadeau bi nga ma jox danga koo lebaatu ay 300000. booba nga ay 200000. booba nga ay 300000 doom. yow tax nga yeb ma. balaa maa bousee tey ji kër gi di nga ma may sama baat. kii de fii man yow rek laa fragal fii yow rek laa fragal bu nekkoon yow. yow moom bu nekkoon kii. ah maa sànni yéen ñëpp. yow muy sa ah baay. attends. yow bu fekkee da nga yabaate wala yaa moom nit ñi naa si xam dara. alors inspecteur. comment tu vas. waaye c'est monsieur Mbaye. baa yaa ngi si jàmm. oui oui ça va bien. alhamdulilah baa yaa ngi si jàmm bu baax a baax. oui alhamdulilah. dafa am benn vieillard la koo xamante ni triant la et puis day triant waa nit ñi leb seen xaalis ba pare tali si ne ak dee du leen fay waaye léegi nag ma bëggoon nga ñëw nga dimbali ñu si quoi c'est urgent nag xam nga télé bu mag ah Pikine télé bu mag waaye en face centre commercial bi ah am na benn koñ bu mu jàkkaarloo lool foofu na premier kër deuxième kër troisième kër ok. Ok, pas de souci. Ok, merci beaucoup, inspecteur. yow kon xaalis bi ma indi premier cadeau danga koo lebaatu yi nga triant ko fii 300000 ay 200000 yàq ma ba bëgg a dee. xam nga la bëgg xamal naa la wax ñaari baat nga dégg ko sa nopp bi man du ma ànd ak doomu client sama digganteeg yow na fi yàq yaa ngi may dégg bu baax. pare nga bàyyi ma la koy def waaye man mii di ndayam defuma la ko man ba ma toogee ba tey juguma kenn xaw ma ci sorko kenn xaw ma ci ñàkk fayda dignité laa fi toogee. kii sa ressemble nag sa may ma maay wax. ñu yab man maay wax ñooy ànd. man maay wax. sama kër ma ma jël man maay wax. li la fi indi leer na ko mi ngi nii ba ma fi duggee ba tey benn ñàkk fayda wanu ma ko fi c'est la première fois mi ngi doog a am. wóoruñu de kay leen may soog a woowal police sama kon te bu amee yaa ko indi kon yow ku war a seetaat sa bopp nga ko war a xool sa tool. yaa manqué yow mi yaa yàlla nañ fa dee li nga bëggoon sama kër. ñëw nga fii jouru tabaski tas sunu kër mën ngaa dem xanaa lu nit di iñaan ba jouru tabaski war a mën a muñal nit ki la tooñ. pare mais ni yoroo xolu jublu sëñ bi dafa leen koo ñaan ci tabaski la nekk kon na lépp rafet. mooy yéen am ngeen li gaa moom moo leen tooñ ndax moo jël seen xaalis ñëw takkee ko jabaram ñii dinañ dem waaye yow tamit di nga dem ndax kër gi duma ko bokk ak yow. li la fi indee ma fi indi ëppalewu ma fi dara jeeg nga may jeeg maa njëkk a doyal ci kër gi maa ko njëkk a suur ndax ay sàcc ngeen ay triant ngeen yéen ñëpp a yem. ba nu doonee ay sàcc doon ci ñàkk ko xamul da ngaa war wàcc. ñàkk koo xam waaye kër gi maa yow duñ fi yéen a yem benn ngeen mën ngeen a dem taskatu kër yi ngeen doon seen def ngeen yolas yolas mën ngeen a dem mën ngeen a dem rek sa bopp sama keeti amut maa ngi nii taxaw sama duma dugg ci biir te génnoo leen yéen rek laay xaar ngeen romb ñun ñooy génn ak jàmm di ngeen dem àndal ak sëñ Dal Mbacke te xam ne ñun ñooy dem ak waaw yéen a dem yéen a may abal da ngeen di dem ñun bu ñu xamoon li ñu ci dugg akal ngeen di dem akal ngeen di dem maa ngi ci biir toog ci salle bi di leen xaar génn dem rek
ngeen jëf yéen ñi abonné Banlieue Production bul fàtte cloche bi suuf pour jot notification bu la vidéo bi neexee ba